Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci politiciens yi wala ñennat ci journalistes yi ak ñennat ci politiciens yi ak ñennat ci ñi nga xam ne dañuy yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci sëriñ bi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha. kàddu yi nag dafa mel ni jamono yi yëpp dañ koo sëngale moom mel ni rek moom rek moo fi kilifa ak diine dëgg la kilifa la goo xam yàllaa ko melal ni mu mel waaye jàpp naa ne di ko wax ci moom jenn kàddu ju dut kàddu ju rafet ñàkk a delloo naar bi xoromam la. ndax Sénégal jaar na fii ci ay jaarukaay yoo xam ne bu fekkul woon kilifa gu mel ni sëñ Mountakha du ma wax làmbaay dana ñaaw waaye dana bari lu ñaaw. xam ngeen ne coow lii nga xam ne moo lëmbe Sénégal diggante ñetti at yi yépp wala ñaari at yi sëriñ bi nam ca demee woon te nit ñi dañuy jël ay wax di ko fabriquer waat ak di ko sos sëriñ bi muy ñaanut ci turu xalifa général de Mouride ñaanut ci turu kenn lu du turu ab sénégalais la boo xamante ni magam sénégalais la mu ñaan ne ay wii di am ak coow lii di am nan ko may bu fekkee ñooñu mën nan ko may ñu dakkal coow li te xanaa kilifa gu baax cim réew kilifa goo xamante ni kilifa gu kii nga gu responsable nga bu coow amee nii ngay def moo ne ba muy ñaan coow la de ba mu noppee ña ca faatu ba muy jël alalam di ko jox di leen ko dàmpe ak di ko dëfaleen ñooña tàgguwul ci kenn neewu ko war ngaa wax kenn neewu ko waroo wax lu ko jiitu bu mbas mi ñëwee mu dikk fi taxawaay bu rëy rëy te sëñ Mountakha ku jara sant la ndax lii fi jaar ci ay xat-xati àdduna xat-xat yooyu bu fekkoon ne matut kilifa gi mu doon kon xat-xat yi yépp da nga gis ay juyoo yu ci am wala ay def ba noppi réccu ko jàpp naa ne ñépp a d'accordoon ne fii mbas mi fi am kenn waru fi organiser màggal ak Tuuba pourtant kenn néewu ko waxal ci màggal gi kenn néewu ko moo lijjanti ba ne damay màggal mu màggal ba nu màggalee seroka am bii fi mbas mi amee dafa dindi 200 millions joxe ko te kenn néewu ko du mbokk ko xelal du rakkama ko xelal du kenn dafa xam li ko war ci réew mi ak lim fi war lool mu def ko kilifa gu toll nii nag kum ci doonoon sa waajur sa baay bu nekk sa kër rek di bàyyi dong yorut benn responsabilité àgg fi mu àgg ci at jàpp naa ne am na yu bari yoo xamante ni doo ko yëgal sëñ bi nekkul koo xamante ni di seetaan télé day déglu rajo day dem ci koo xamante ni dañ koy wax toujours di ko indil information yi am ci réew mi wala am ci àdduna bi ku ko bëggoon di ko topp sax yow jaamu yàlla sax doo ko def boo doon nit dong bëgg koo di ko vérifier nit ko am jot am temps di ko def xam nga ne doo jaamu yàlla li la war sa digganteeg sa borom te sëñ bi nag digganteem ak boromam nag la gën a dëgër la gën a jàpp ci geneen diggante bu dul moom diggante bu dul digganteem ak boromam mën naa dog waaye digganteem ak boromam nag du ko bàyyi muy dog ak lii nu ko jàpp ngeen bëgg mu xam lay xew ca pénc ma di xam lay xew ca politique ba la xam lay xew palais di xam lay xew fee di xew lay xam ñii nekk ci wetam responsabilité leen am Ousmane Sonko nag moo yëkkati loo xamante ni baat la wax ne bëgg na maa gis sëñ bi boobu ba léegi mënuma koo gis loola nit ñu ci bari jóg ci yëkkati ci kàddu man jàpp naa ne communication bu baaxul te loolu la ko doon gën a dëggal mooy Ousmane Sonko dem ba fa sëriñ ba nekk ñu ne ko dafa bëgg a gis sëriñ bi dikk ne damaa bëggoon a gis sa ñu ne ko mënoo gis sëriñ bi mu wàññeeku waat wala mu taxaw def déclaration ne tey ji damaa ñëwoon Touba wala Poroxaan ma doon seet ci sëñ bi ma dikkee gisuma ko jéem na maa dugg ba sonn mënuma ko loola bu boobaa ñëpp dina xam léegi nag lii nu ci wax nag mooy li ci gën a metti ñu ne sëriñ bi dafa am ñu àgg fopp moom ñu wax ne ko ban ko waxee mbirum Ousmane Sonko sëriñ Cheikh Abdou Darou Mouhty moo dem ban ko waxee mbirum Ousmane Sonko da ko wax ne ko Ousmane Sonko boo demee ne ko na bàyyi tooñ ak waa këram loolu du dëgg
du dëgg sëriñ bi waxu ko ku xam sëriñ bi sax xam ne du waxee noonu sax maanaam nit bu fekkee da ngay wax lu du dëgg da ngaa war a am xel moo ko formé mais lii ay nit ñu dëkk ci yenn parti politique ak nit ñu jox alal ñoo jóg di yàq ngir mën a miise ak jéem a kii waaye loolu nag ci sunu kanam tuuti dana leer loolu dana leer naññ ne du waxi sëñ bi sëriñ bi waxu ko ku ko wax ngir bëgg alal di sosal sëñ bi yaa ngi wax loo xamante ni dara wóoru la ci daray àdduna jaralu la te loolu nag fu nekk la mën a jógee am na ci journaliste yu ma ci dégg yoo xam ne ñi wax ne ba mu demee sëñ Cheikh Abdou dana ko nangam te lii sëñ Cheikh Abdou moom moo war a génn gën koo gaaw a leeral ndax moom lañ ci gën a taqal ne dafa dem ci sëriñ ba sëriñ bi ne ko waxal Ousmane Sonko mu bàyyi tooñ ak waa këram loolu sëriñ bi du ko waxee sax ñaar nag moo am wala ñett mooy ki bañ sëriñ Touba ak waa njabootam bañ sëñ Muntaxa kooku nu ko neex ak lu ko neex lay teg ci daru sëriñ bi kooku jéggal nañ ko jéggal nañ keneen ki nga xam ne dafa umpale sëriñ bi daf koo jàppe ni mu jàppe boppam wala mu jàppe ko ni mu jàppe waajuram la muy lijjanti loolu la jàppe xamut sëriñ bi xamut programme sëriñ bi xamut sëriñ bi ci laabir xamut sëriñ bi ci baax xamut sëriñ bi ci xam-xam xamut sëriñ bi ci mën a lijjanti mbir kooku moom i tamit kenn la ci moom keneen ki nga xam ne nag dafa bëgg a yàqal am kum jàkkaar loolu bëgg koo yàq kooku mooy def yu mel ni te yu mel nii day feeñ ci yoonu murit am na koo xamante ni fii la génne woon ay audio yu mu doon waxtaaneek benn sëriñ benn di politicien bu mu doon waxtaaneel xëy na fàng audio yi ci pénc mi ba njaboot googu jóg ak ñooñu jóg dem ci këru jàmbur googa doon ko yàq te ab politicien dong moo defoon loolu yii nag ngeen di def yéen politique bu ngeen dee xeex wala ngeen di xiiroo wala ngeen di ŋaayo yam leen ci seeni diggante ak seeni intérêt bopp génne ci sëriñ Muntaxa génne ci sëriñ Muntaxa lii képp koo xamante ni ku ko sosal sëñ Muntaxa na nga xam ne déclaré nga guerre sun borom mi nga xam ne moo aay woon fen waaye kuy wax ngir lijjanti sa mbiru àjjana na nga ko lijjantee ci sa pexey bopp ak ci sa ittey bopp waaye bul jër sëriñ bi nga xam ne yàlla da ko weexal tàll yàlla da ko setal set ñun ñi nga xam ne tey bu ñu waxoon leen wut leen kilifa gu gën a mat gu gën a baax gu gën a baax ci askanam ak ca ñamu jiite mënunoo tànn ku gën sëñ Muntaxa far yàlla moom tànnal nu ko tegal nu ko fi waaye lillaahi wa rasul dimbali leen ci suñu kilifa gi bu ngeen nu ko mënta warmaal loolu santu nu leen ko su ngeen ko mënee def ngir yàlla ngeen def ko su ngeen ko mënta def ngeen maandu ci lillaahi wa rasul waaye guddi ak bëccëg ngeen nekk ci sunu kilifa gi di wax lii nag ñi ciy jéem a xeex di ci jéem a xeexe am na ci ñoo xam boo muy tuut yàqule mën na leen cee jàll mën na leen cee juble ndax ñun nag dëgg nag bu caaxaan jeexee dëgg de sëñ Tuubaa nu gënal ñëpp nag sëñ Muntaxa mi moo nu gënal ñëpp nag yamale gun ko kenn nag danañ lijjanti sunu àdduna nag waaye nag sunu àdduna duñ yàqal sunu àllaaxira danañ lijjanti sunu àdduna danañ lijjanti sunum réew waaye sunum réew duñu yàqal sunu kilifa waaw kon nag lii benn kii la war rek ñu ngi ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te may nu mujj gu rafet asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor